Assalamualaikum gay ñu na leen dal leen ak jamm dañuy ñew ci li gëna fess ci xibaar yi drama foot info sport ngeen ci andal bu ko defé ngeen abonné aimer partager bëss colos bi ñu dal di ñew ci li nga xam modi équipe nationale bu Sénégal bi nga xam né war na dal di jano ak Côte d'Ivoire niki ni lendi juñu jëm manam altiné ci lan wara dal di jakarlo manam loolu yépp nak mi nga dal di soxal nga xam modi 8ème de finale ginnaw bi Sénégal dooré ñetti matsam ci li nga xam modi face de poule dal di genn ci li nga xam modi 8ème de finale yi Côte d'Ivoire nak mom takalé na berberi manam fune japp na fa cion cey kuy dawok ay waggi jambor fune japp na fa dal ba berberi ba dal di taxaw kon dal mom néna ñun la dal di wara jarno ci li nga xam modi 8ème de finale Sénégal nak mom moy dal di recevoir ñi nga xamanteni ci ñoo di dénga mamé Côte d'Ivoire nam seen dëkk la way nak bo xolé manam Sénégal ñi nga xam ñum la bokkalon pool fofé ci yama sukuru fa lañ doon football li nga xam modi ay matsam mu dal di door dal di taxawé né la kon loolu lepp da fa tax dal manam Côte d'Ivoire manam tay jilé def nañ seen tagatu way nak suba lañ dal di dongali manam jël li nga xamanteni ci moy seenu damar dal di jubali li nga xam modi yama sukuru fekk Sénégal fofé nga xam modi téré bu nga xam ni min nañ ko lool ñax mu toy momulé war fa football li nga xam modi soxal seen 8ème de finale yar na Sénégal dal di door de nga mamé ñi di de nga mamé Côte d'Ivoire door yu wërte wër nawon fawon fa jaar la ay moromum rek lañ ko dal jaar la auto ba ñi auto ba nga xam fa lañ wara dal fala guiné dalan fala gambi nekkon kon ñoom ñepp fala leen daldi wuxé door leen doori metti kon mom milé bu démé yalla nako fa jaar la fofa door ko door yo xamanteni ci duko faté ba illa yawmi dini kidul faté li nga xam modi ay metti tay jilé moy ki di savi mi nga xam dal tay doona football ak ñi di Villarreal Villarreal nak juroom wala ko dal door ci li nga xam modi bir dekkam lolay sax amess na ci jangat dal nenañ bu ngeen xolé da ay at yu takko ngi ni yo xam dal Barça ken fekk ko ci bir dekkam door ko juroomi bal kon savi dal lolé nga xamni mom geccna am savi moko dal di andi wat kon savi fa nga ñu jëlé wala bok fa nga ñu jëmé fa nga ñu jëlé dafa melni moko dal di gën kon lolu ñu naan fa nga ma jëmé fa nga ñu jëlé ku gën mo dal ñi nga xam ñoy wa Barcelone ndax savi kat lu musul am wala bok lu gëja am su ñëwé dal di koy def bolé ko nak ñu na dina bax est ce que dolu dal na xelum ñi nga xam na tin bi ñoy di wa Barcelone waye nak ki nga xam mo di Sidou Gracie Serou Grassi bi nga xamne ab Guinée la mom nak dal dinay wax ci li nga xamanteni ci moy problème yi amone ci digënté de nga mamé footballeur yoyé di wa de nga mam Guinée ndax Guinée Conakry kat dañ wax né joueur dal seen xol dafa neexulon jamono yépp ndax problème de prime de match la amone way nak Serou Grassi wax na ci tay jilé né dal lolé lepp réglé wuna tay it loolu faata la loolu won ginaaw lu ñu gëna soxol te gëm ñoo ñor moy manam ko centre wu ci sun match bi nga xam na wara dal di am niki ni suba bu ko defé djem ko door ni dal mo ñu gënal ndax ñom kat ak Guinée Équatoriale lañ wara dal di jënal Guinée Équatoriale nak ku ko xam xam ni dekk la bo xam dal bu deugar ak ci la lolé sax tax na ba xam ci modi coach bi di de nga mamé ak Kaba Diawara waxatina wax ndax gannaaw ba waxé ci Sénégal am ci défaite waxatina néna dal mom leen ñor te ñor leen moy ñanga ca ndax kat Guinée Équatoriale néna fuñ tol dal ñi ngi tek seen ay bande manam seen ay cassette di len sivour a z bu ko defey jema xam la nga xam moy seen fort ak seen ay lacune nak xam nan seen fort xam nan tamit li nga xam modi seen ay faiblesse ki nga xamanteni moy franc amna combat digeuntem ak ki nga xamanteni ci bi modi bomba je ñukay wax b52 bi nga xam dal ba ke dembo ndial ko reug dal di reug yeengal ko ba ca kaw mu de nga mame dal di koy nit ci souf xex bam joge nak franc la dal di may loxo franc fasiyene ko jël ndax dina ko fram faccé door ko bam ni souf ñay am deet wala bok nawon fawon ni nga xam mom la bombardier dal def lay woy bo def ko ci di franc korto ko fa kor ko fa te ko fa rokos ko bam ni ci souf ñay ndax lolé day am ak du am lolé ci sun kanam la nek ginaaw combat ba ngi soxo taxaw nan xol ba xam lan mo ci aju ci fest fest ya nga ci dess ak préparation ya ak entraînement ya ak open de pression wala gaay li mo fi ñewon ci ay xibar drama foot info sport 221 way len nak di abonné aimé di partager jangante.